muy alaaxa bi dox ci digg alaaxa mooy jokkale gi dox ci diggante alxuraan ak xamtu mooy science téere boobu génn ak téere bu ñuy wax sàmm sa taar loolu nga xam ne jigéen ñi war nañ koo soxla nan ngay sàmme sa taar ba ci góor ñi nit daa war a sàmm taaram sport yi nga war a def nangam te loolu ci wolof lañ ko bind waaw waaye ñun suñu réew yi jafe-jafe la maam ay nit cundum lu tuuti ci ay nit ñooy am xam-xam ne ci kaw dégg aw làkk teg ko seen digganteeg nit ñi di leen nax mais tey boo demoon France nit ñëpp a xam booy wax président buy wax ñëpp a xam li muy wax yéemoo kenn mais réew moo dem boroom xam-xamee di yéem askan wax demaguñ te mooy suñu réew mi nga ñaan diw ak am xam-xam naan fekk aw làkk doo nga la dégg amul xam-xam aw làkk la dégg mais bu doon tey ci wolof lay wax ngay xam ne kon ñëpp a yam li ngay wax ñëpp dañ koy mën a xam daal fiy jóge waaw te loolu war nañ koo roye ci ku buñ delloo ci ginnaaw ku mel ne sëñ mag bi da ngay gis ne ku bëggoon wolof la fi nga wax ju la wax ne la sëñ bee ko wax seetlul waxinu wolof wax ji du yàqu wax ju set lay doon day rafet da nga koy dégg ça sonne li naan ça sonne bien à l'oreille ni muy sonee sa nopp day neex da nga xam ne lii wolof la waaw da nga xam ne lii wolof la kon ñun dañoo war a fonkaat suñu bopp indiwaat làkk wi teg ko di ci jàng loolu nag teewut waxuma ne duñ jàng yeneen làkk parce que tey boo demee Japon danañ japonais la ñuy jàng maanaam dañuy wax langue de base mooy langue bi nga xam ne ci ngay jàngee xam-xam moom la ñuy wax langue de base langue boobu wërta nekk weneen làkk wudul làkk wi nga nàmp léegi nag boo paree da nga jàng yeneen làkk parce que jàng làkk yàggul man mii am naa plateforme boo xam ne dama ciy jàngale français dama ci jàng ay nit ñoo xam ne ay ñetti weer ñeent juróom weer ñu dégg français mën a lire mën a bind ba ci bind dama koy jàngale ci loo xam ne matul weer man ndax nii ñu ñuy jàngale français ay tappale la tubaab bi ñoo ko fi teg téere yi nga xam ne ñun ci la ñuy sukkandiku di jàng arabe wala ci la ñuy sukkandiku di jàng français ay nax la man yàgg naa ci jàng dem naa ba càmbar loolu xam ne loolu lépp ay tappale la parce que téere yi ñuy jàngale ci français ñun ci école bi yi ñu doon jàngal yooyu tubaab yi ñoo ko sosoon te biñ koy sos nit ku ñuul taxutoon ñoom dañ koo bindoon ngir ñoom bu ñuy jàngal seeni doomi tubaab te ngeen bàyyi xel tubaab bi buy jàngal ay doomam ñu ñuy jàngal dégg nañ tubaab ba pare dégg nañ français kon kooku jafe-jafe amu fa yow nag xale bi ngay jàngal déggul français gis nga kon est-ce que ñun waruñu woon a bind suñuy téere bopp moo tax man téere bi may jàngalee iji dama cay defar saaba sa bopp man waaw saaba sa bopp boo xam ne ku ñëw ca laa lay jaarale xool jaww ji ni mu mel ma jàngale la ko noonu nga xam ne tey bu ma lay jàngal français bu ma nee ba a ba comme jàngoon nga arab may la ba boo commencé ci kaw muy ba kon français tamit ay masque la am boo nee a o u e i yooyu moom les voyelles ay masque la tudd parce que nit noonu lañ koy jàngale dañuy wax ne làkk wu ne kiis la ca morom ja nit ki làkk wu mu dégg da koy dimbali ci mu mën a déggaat yeneen i làkk kon loolu buñ ko jëloon jàppe ko noonu da nga xam ne kon jàng français du lu jafe mais nit ñu koy jàngale day yàgg day jël ay ati nit ci nekk ba terminal daanaka aw làkk lay man mais mathématique bi muy jàng du ci mën a defar amul lu mu ci mën a defar ndax ñun ñii ci leen jaar man sérieux laa def dara mënuñ ko tey jii prise bii bu jekkoon jekku yàqu man mënuma ci dara te pourtant jàngal lañ ma ko mais loolu mooy njàngum tappale waaw njàngum théorie mooy tappale di wax ni rek ndax yii bu la koy jàngal dañoo war a ñëw daal di rocc yàq na la roofal nga defar américains yi noonu la ñuy jàngee bu yàggut Tuubaa gis nga fi gone goo xam ne gis nga benn matériel bu mu fi defaroon da ngay ñëw tàllal sa loxo dégg nga ko xeetu café googu gis nga ko te pourtant kooku jàngut man ñi ma gis ñu xarañ ci réew mi sax jànguñ man bis sax dama naa ñi jaar ci école yi ñooy yambar yi nga xam daanaka ñooy tardeel man ci laa bokk sama bopp laay tàmbale ndax yoroon naa kaye boo xam ne tàmbale di ci gëstu xale yi xarañ yi nga xam ne ñoo commencé def am na xale bu ñuy wax Mamba Ndiaye boo duggee ci YouTube bi da nga ko gis xale boobu wàllum rëboo ni mu ci mel kéemaan la te pourtant amagudoon sax bàkk am na ci keneen ku ñuy wax Taala Ndiaye yaakaar naa nga xam ne defaroon na oto boo xam ne mooy auto monoplace yi nga xam ne benn place la moo ko defaral boppam musta jaar ci école Touba gi xale yi loolu la ñuy sos xoola tey Bawol Bawol yi ay entrepreneur yu mag lañ luñ jàng moo tax am na benn waay bu doon waxtaan ak benn waay mu ne ko yow de machine yi ni nga ci xarañe boo jàngoon français da nga ci gën a aay de mu ne ko bu ma jàngoon français na yow mii laay mel yow jàng nga français ma raw la ci kon bu ma jàngoon na yow laay mel nga xam ne ñi jàng tubaab ñoom ba tey loolu lañ gëm ñoom fi mu dool bu ñu gisee ko aay sax dañ naan yii kii de bu jàngoon français dana garaaw fekk yow mi toog jàng ba noppi mënoo ko kii jàngul mën ko kon kaay yow yaa war a wax ne man bu ma jàngutoon danaa aay yaa war a wax loolu moo tax xeetu yaras googu foog ñu dindi ko ci suñuy bopp fexe ba ndaw ñi gëmaat làkk wi
te ndax làkk yu bëri na xeetu wax yuñ ci wax yoo xam ne tegewut làkk sàngam moo gën làkk sàngam. am na mag ma ci doon waxtaan sax mu ne ma làkk arab boo gisee mu gën yeneen làkk yi da ngay gis ne arab ni mu gënee wolof bi buñ koy bind da ngay tàmbalee làkku ndeyjoor la ci ndeyjoor ngay tàmbalee moom jëm càmmooñ làkku ndeyjoor la moom gis na mooy baax gi te bu dee yéen seen làkk yi ngeen di bind càmmooñ ngeen tàmbalee jëm fële ma ne ko man de kon bu dee loolu man kon bii ma gënal man wolof bii nga xam ne càmmooñ la ñuy tàmbalee ndax yooyu ay lay dong la lan laa ko ca tegal dama ne ko ndax bu dee loolu man damay gis ne ko nit bu tàmbalee ci lu bon càmmooñ man ma tàmbalee ci lu bon mujjee ci lu baax moo ma gënal tàmbalee ci lu baax mujjee ci lu bon ndax bu dee mbindum arab mi kon ndeyjoor nga tàmbalee faaw càmmooñ ngay jëm kon yow fi nga tàmbalee baax na waaye fa nga jëm baaxut di waaw te bu dee mee moom dëgg la càmmooñ lañ tàmbalee waaye foo jëm ndeyjoor te ku nekkee mujj gu rafet ngay ñaan moo tax xeetu lay yooyu nga xam ne daa am ñoo xam dañ koy gëm te fekk taxawut amul fenn fu yàlla wax ne làkk sàngam gën na sàngam amul ay nit ñoo ñëw napp la gëm loolu la seen làkk ay arab wala ay anglais wala ay français xamal la ne daal làkk wii moo gën a taxaw mais loolu amut làkk yëpp a yam man def naa fi conférence fii ci université Cheikh Anta Diop saalu mag bi ma ñëwee ki doon def ko ki njëkk a wax ab français la daa wax ba noppi ci français la woon def conférence saal bi fees dell nit ñi na tekk ci français la woon wax bi mu noppee man ñu jox ma kàddu ma war a wax damaa présenté wu tuuti ci français ne leen may leen ma ndax ma wax ci wolof ndax man damay yëngu ci wolof tàmbale di wax ci wolof di wax bi ma tàmbalee wax ci wolof saal bi di yëngu ndax nit booy wax làkkam ruwam ngay laal bokku da ngay laal fi ne mënoon làkk anglais da ngay gis kii day wéeru fee kee di nelaw xamuleen li may wax mais bu dee wolof da nga naan xefet di ma xool parce que li may wax dalay laal ci sa identité la bokk bi ma tàmbalee wax wolof tubaab bi moo njëkk daan may kobos na ma looy wax ndax dangaa tàmbale rek ñii di yëngu saal bi yëngu ma ne ko li may wax daa bokk ci ñoom wolof laay wax ak ñoom nii te daa bokk ci ñoom yow ndax li nga doon wax ñu ëpp ci saal bi sax xamuñu nga xam ne tubaab bi daa mujj wala ne ñoom sax boo gëmee sa bopp ci la lay fonk bis boobu bi conférence jeex daf maa invité ñoo bokk añ mu may laaj ci wolof ma koy leeralal ci mbindit mi nga xam ne ca lañ nekkee waaye ba fii may wax ak yow nga xam ne korog bi may waxtaan naa ba yëkkati wan leen sama caaya ji ma sol ñëpp di ko gis waaw ngir wan leen sa culture ndax nit foo dem da ngaa war a wane yow li nga am mais doo doon aji yaras yoo xam ne yow foo dem rek yëkkati leneen waaw ba ci tubaab yi fi mu toll ak anglais bu la gisee nga gëm sa bopp ñoom dal lay fonk da nga xam ne yow mii dafoo nelawoo mais bu la gisee ndax am na sama benn xaritu allemand boo xam ne bis sax daf ma koy dara ma bu yàggul ñi ngi waxtaan ma ne ko man daa am école yi ma bëgg a taxawal ay Touba di ci waxtaan ak moom mu ne ma yéen ndax da ngeen a xoromu de mbaa du ci làkk français ak yooyu nga ci lañ koy jàngale ma ne ko déedéet bii de ci wolof laa ko bëgg a def mu ne ma parce que man li may ñëw Sénégal saa su ma ñëwee ay mbuur ak yooyu di waxtaan ak ñoom damay mbëkkanteeg nit bëgg mu wax ma ci seen làkk wi man ma xam ko ñu may làkk ay français ñoom dañoo dem ba xam ne ñun dañoo yaras parce que tubaab bi ñëw kooku làkkam dégg na ko yow xam nga li taarafoo boobu ne ci wajuraat li taarafoo ngir xamante lu mu indi yow daa am looy indi kee am lu mu indi ngeen boole nga jox ko mu jox la waaye li taarafoo goo xam ne yow amoo dara bu ndajee fa ñuy weccaxndu ko yow da ngay jël waaye amoo dara loolu mooy li ñu dal te làkk wolof doon làkk wu gànjaru ñu ci ëpp ci ñun buñ ko yàqee sax duñ ko yëgal seen bopp te fi noo bu ma juumoon léegi ci baatu arab nga gis gars yi tàmbale di ma xool bu ma juumoon ci baatu français ñu tàmbale sëñ bi de nangam ak nangam te fi noo ñu bëri bu ñuy làkk wolof dañ ciy def ay njuumte sànq maa ngi dugg ci saal bii ci daara kaamil xam naa waras na cee waxtaan ngir bu ñuy yaxalati mbind mu wolof mi mu doon ci mbind mu set mbind mii tiim ma rek daaray kaamil gi kamil lañ bind lii du kamil la kon yooyu dañ ko war a bind ñaari français sax làkk wi dafa doyee français parce que français fi mu toll amul ci biir français amul teqale diggante ak amul ci français de fi mu toll boo doon bind Amadou xam nga agi dafa xëcc Amadou ak Amadou bokkuñ te pourtant français arag lay bind boo doon bind Abdou agi dafa gàtt arag lay bind kon français amul lu teqale diggante ak amul lu teqale diggante o ak o loolu boo ñëwee sax am na ci arab dafa am ba am baa am ta am taa wolof tamit noonu la mel daaray kaamil daaray mais du daray kaamil doo ko wax mais daaray kaamil kon ñaari a la war a am loolu waras na ko xoolaat xam ne buñ loolu
kuréel gi ma bokk ñu ngi ciy def jéego yi am solo ñu koy wax wala fa xam la tey jii booy seetlu télé yi da gis na léegi mbind mu set la ñuy bind ci wolof yàqatuñ ko ndax kuréel gi woo na leen tàggat fa ay ndaw ba fexe ba bu ñuy bindati wolof moom na wolof gi set moom te boo demee Dakar wala ci yenn mbedd yi bu dee yaa ngi koy seetlu orange wolof yu set la ñuy bind yàqatuñ ko waaw bindatuñ x di bind kh boo koy bind ci wolof bii ngay bind x mooy x bi loolu rek mooy x waaye du ay kh booy bind ñë doo bind ab g akub n déedéet ñë mooy da ngay def në combañ ko ca kaw tey jii fi mu toll loyukaay am na ci wolof ñu bëri dañ ko waree ko loyukaay mooy clavier am na ci wolof clavier boo xam ne lépp wolof la ba ci man mii sama nosukaay mooy ordinateur boo demee wolof la fi mu toll bu may dugg daal ma sa baatu jàll loolu la may bindal man ci wolof laa ko programmé daal ma sa baatu jàll mooy mot de passe ma laa di bind mu ne ma yegsi nga lépp wolof la image mu bindal la nataal nangam voilà baat yooyu dañ ko war a xam booy dugg ci internet mooy lënd gi internet lënd lay firi lënd gi waaw lënd gi mooy internet waaw lënkaay mooy correction lënkaay démb de lënku naa waaye yow daa mel gisuma la ci mbaalu jokkoy daa mel lënku woo démb loolu mooy daa démb de maa ngi ci biir waaye yow daa mel la connecté woo waaw lënku ak lënkaay wala foofu ni mu riise mbaalu jokkoo yi moom la ñuy wax réseaux sociaux loolu rek la firi baa di réseaux sociaux mbaalu jokkoo yi fa nit ñee daje di waxtaan mbaalu jokkoo yi loolu kon nit ñi dañ ko war a xam téléphone ñu nga ne jollasu waaw fan yi wóowuma la ndaxte sama jollasu gi daa am jafe-jafe jollasu ma ngi am téléphone di jollasante baat bu yàgg la baat yëpp ñu ngi fi woon na mais ñun nguleer gis nga ko waaw nguleer gi ñuy waxee mi ngi nii waxukaay gi nga wax nosukaay kii ni ñu koy waxee ordinateur baat yi dañ ko war a xam ñun di ko wax di ko jëfandikoo man fulla googu laa ci am fi ndool ku may waxtaan baat yooyu laa lay wax yaa xam ndax yaa may laaj na ma nangam nu mu firi may la mooy nangam nga jàpp mais du ma ko wax ci ay français wala nangam ci wolof yu set laa koy wax loolu mooy tax làkk wi jëm kanam parce que làkk dafa ànd ak mbatiit boo ko dul wax bu yàggee day dee te ku ne xam ne suñu làkk yi mi ngi dee te làkk yi bu dee fun jëm suñ doom yi ñëw duñ am bànneexu di jàng ci seenu làkk lu wut ne not gi ñu not day continuer di wéy ay français la ñuy jàngiwaat ak i arabe français yi gën ñoo not arabe yi gën ñoo not ñeneen gën ñoo not moo tax ñii fi nekk ñëpp la ñu war a faxas ba mu set sosaat ay école yoo xam ne gone gi day jàng alxuraan mbokkal xale yi léegi dañuy mbokkal balaa fukki at buñ mbokkalee xam-xam bi jurul jàngal ci arab ak yeneen làkk nañ ko jàngal ci wolof benn at ñaari at mu jóge fa bu noppee nag ñu jàngal ko xamtu science bu yàggul man maa ngi ci def ay vidéo nga xam ne di ci jàngale màndaxe ci wolof tey jii fii lii jàkkaarloog man lii ñeente lañ koy wax mooy la ñuy wax rectangle ñeente man na ma ne kenn ci yéen xaymaal ma ñeente bii mooy calculer ma surface bi nga ne ma ñeente bii kat ngir ma man koo xayma damay def guddaay ful ko ci gàttaay damay jël longueur multiplier ko par largeur mu jox ma bayaal bi bu dee gàttaay bi ñeent la guddaay bi nekk fukk nga jël ñeent ful ko ci fukk mu jox la ñaata la lay jox ñeent fukk la lay jox xool ñuy xalaat ñeent fukk la lay jox boo jël ñeent boo ko fulee ci fukk ñeent fukk la lay jox bu defee mu nekk ñeent fukk yooyu mooy bayaal bii loolu fi mu toll bu ñu ko jàngaloon xale yi ba ci fii ñu toog bulu mooy saal fii ñu nekk mooy bulu bi da ngay mën a woo xale bee na ko xaymaal ma bulu bi léegi mooy la bulu bi nangam mètre carré la ci wolof waaye munu ko ndaxte ci France lañ ko fay jàngal kon yooyu jafe-jafe la jafe-jafe yu mag a mag a mag kon gis naa ne xeetu école boobu lañ war a sos ñaar ba itam mooy lu mel ne dëkk bii Touba xalaat yooyu man da ma ko fi am waaye doo gis sax ku ko gëm wala ku la ca jàppale lu tax Touba ku war a jàng rek da ngay fay te état bi ñu ne état démocratique la nit daa war a jàng te du fay man mii mais jàng Kaolack ba dem terminal fayuma état moom yar parce que boo jëndee tàngal juróom état lekk na ci yow dërëm sa papa bu jëndee dara lekk na ci moom keneen lekk na ci moom loolu nax dala ko war a joxaat mooy yow da ngaa war a jàng gratuitement te doo fay kon loolu nax bu ñu taxawaloon ay école di seen ma xalaat ci gox-gox Daaru Xuddoos am école xayra am ko benn am ko école yoo xam ne comme ni ma ko waxee nii lay mel du doon comme suñu école yi comme jëmewuñu fenn dañ ko war a taxawal
dañ ko war a taxawal ñi ci ne ñu woowaat leen loo foon mooy former leen waaw loo foon leen ci wolof leen jàng ci arab jàmbaar ngeen mais nañ ko yàq ci wolof nañ ko indi ci wolof nañ ko firi imam Xasaay li mu bind ci arab nañ ko am na ñu ko tàmbale ci kippaango gi ñu ngi koy firi ci wolof lu mel ne ayuhal warat ñu ngi koy firi ci wolof téere yu bëri mat nu boobu nga xam ne ñeent fukki hadiis yi boobu firi nañ ko arbahina nawawiya am na ci wolof waxuma la dem ñu la koy tëralal mais yow boo ko amee nii fii fukki minute mën nga koo liir daal fi jóge fukki simili kon yooyu bu amoon xam-xam day daal di yomb xale bi mën a dem di jàngi xam-xam bi ñu koy jàngal ci wolof bu jàngee yooyu ñu jàngal ko xamtu bu noppee ci xamtu gi ndax ñu jàngal ko xam-xamu entrepreneuriat maam bu amee xalaat tey jii liggéey noonu la feese dell ci dëkk bi waaye fi ne booy wax ak ndaw ñi dañ naan liggéey amut loolu dara waralu ko lu làkk jàng bi ñuy jàng doo ko mën a gis parce que làkk yi da lay réyal aw rëy da ngay yëg sa bopp ne yow da ngaa même boo nekkee ci kër jàng arab sore ci ñi des jàngul yow da ngay yëg ne yaa leen gën a kawe yow ba ci boo amee ay waajur da ngay jàpp ne yaa leen gën a kawe fekk loolu njuumte la làkk ak xam-xam bokkuñ làkk ndab la ndab yor sa ndab ndax dara nekku ca ngay puukar rew xel mu gàtt mënu ko weesu làkk ndab la aalaat la làkk dañ koy jàng ngir mën a am xam-xam waaye jëmmi làkk dong du xam-xam dégg arab dong man cee way man cee bind loolu xamagoo dara dégg français ndaka noonu itam man cee lu ne nga man ko ja loolu taxul nga am xam-xam ndaka noonu anglais mais làkk aalaat la jumtukaay la moo taxoon sànq ma ne kon amul làkk woo xam ne gën na morom ja kon xam-xam bi ñu war a jàng moo tax xale yi ñuy xas ñuy dawal ay saret ay yu mel noonu wala ñuy def yu kenn xamu ñu leen di xas dañ leen a tooñ parce que jàngalu leen xam-xam nit ki bala nga koo xas day fekk da nga koo jàngal ba noppi bu ko deful nga soo koo xas parce que tey bu doon olof la ñuy jàng da nga gis ñu bind ay téere yoo xam ne dañ koy bind ci nan la ñuy jaayee nan la ñuy bayee booy commerce nan ngay def moo tax ñun ba tey boo xoolee Touba gi rek commerce bi nit ñi dañu am xam-xam mais commerce bi informel lay doon maam doo mën a avancer tey bu doon mag mi nekk France kooku dañ koy bindal doonte jaarul école bindal nañ ko téere yoo xam ne booy commerce bëgg mu jëm kanam fan ngay jaar moom day dem jënd téere yooyu di ko dawal commerce am day jëm kanam da ngay gis commerçant ab milliardaire lay ne foofu gis baykat boo xam ne ci ay pays asiatique lu mel ne ay Chine milliardaire lay doon ñun lu tax suñu baykat yi dépense kër gi sax mënuñ koo matale lu ko waral parce que xam-xam bi newu fi bu doon wolof la ñuy jàng ndax fi mu dool dañuy bind ay téere yoo xam ne nooy def ba mën a bay téere yoo xam day jëm ci wàllu bay suñ paa yi di ko liir boo bëggee jaay caaf wan yoon ngay jaar ba mën a jaay caaf ga di dox boo bëggee liggéey menuisier yan yoon ngay jaar fi noonu tubaab bi da ngay gis menuisier dañ ciy bind ay téere xam-xam mécanicien am nay téere xam-xam wet goo dem am nay téere nga xam ne tey menuisier boo duggee këram day am bureau boo xam ne ay téere wet googu moo cay nekk mais ñun amuñu ko waaw ñun kon jafe-jafe boobu lañ am kon ñun li ñuy tee développé kon la xam-xam la réew ngir mu développé yi ma ci bëggoon a yaatal yépp du ci xaj waaye bu doon tënk li ma fi waxtaan rek mooy nit ki ñun dañoo war a gëmaat suñu bopp ci tàmbale ko ci der bu ñuul bi ñu gëm ne ñoo fi njëkk beneen couleur bu am ci couleur bii la bawoo muy nit ku ñuul loolu moom mooy li wér te boroom xam-xam yi dëggal yépp loolu lañ yaxal loolu lañ bind ku ci bëgg lu leer gën cee ma bëgg a xóotal mën ngaa dem tàmbalee liir téere Cheikh Anta Diop bi mën ngaa lire nation nègre et culture wala nga dem lire civilisation ou barbarie da nga ca fekk li may wax nii ak yeneen borom xam-xam yoo xam ne ay tubaab la Cheikh Anta Diop lu tax sax loolu xam naa ay yeneen jotaay danaa ko ci leeral lu tax Cheikh Anta Diop bi mu ñëwee ci réew mi nanguwul mu jàngale parce que xeetu wax yi may wax moom la daan wax moo tax dañ koo bloqué ba jàngale wut ci réew mi Cheikh Anta xam-xamam kenn joxewu ko élèves yi di jàng français kenn liiru ci Cheikh Anta Diop kenn du liir téeram bokkut ci programme yi dañ koy écarté am na téere bu ñuy wax parenthèse génétique de l'égyptien ancien et des langues négro-africaines
téere boo xam ne moo lay wan mbokkoo gi dox ci diggante wolof pël bambara séeréer swahili yoruba làkk africain yi xam ne ñun suñu làkk yëpp pël ak séeréer ñoo bokk fu ñu jóge te ñun xamuñu ko ma nga jóge ci Égypte gu njëkk ñun ñëpp ñoo bokk ndey ak ñoo bokk baay làkk yooyu mais xam-xam yooyu tubaab bi bëggul ñu jàng ko barrage lay teg parce que buñ ko jàngee loolu du ko arrangé te làkk wolof moo gën a yàgg fuuf làkk français gën a yàgg fuuf làkk yi ñuy jàng kon loolu dañ ko war a xam te nit ki bu déggee làkkam dégg weneen làkk da koy yomb loolu ñi ñuy wax linguiste gi maam malaamiñal yi malaamiñal mooy koo xam ne xam-xam dafa waa màcc jëm ci wàllu làkk nee na nit ki bu déggee làkkam dégg gu wér làkk wu muy jàngaat da koy mën a dégg mais ñun làkk wi ñuy jiital suñu làkk dégguñ ko mi ngi mel ne fi ndool xale yi man bu leen di jàngal ay homonyme ci français wala li ñuy wax ay synonyme bu may jàngale synonyme dama naa la mooy bokk firi waaw ki jàng wolof fekk jàngaloon naa ko ci wax dama naa la homonyme mooy synonyme mooy bokk firi mooy ñaari baat yoo xam ne ñoo bokk lu ñuy firi waaye bokkul nu leen di binde dégg nga ko lu mel ne kaay ak dikkal ay synonyme lañ ay bokk firi lañ léegi ma ne homonyme xëy na luy homonyme may ne mooy turandoo yow fi ndool kin la tuddee yéen a bokk tur waaye est-ce que yéen a nduroo waaye tur moom yéen a ko bokk boo tuddee Abdou moom Abdou la tudd may leen homonyme tamit ñaari baatu homonyme noonu lañ mel lu mel ne nga ne mère ak mère gii firi yaay ak mère gii firi géej ay homonyme lañ waaye bokkuñ xar ak xar noonu nga koy jëlee nga ñëwati ci safaan mooy contraire baat yoo xam ne dañoo safaanoo yéeg wàcc dem dikk gis nga ko yeewu dofe loolu bu koy xale bi da koo jàngoon ci làkk wi mu naam boo koy jàngal ci français wala anglais du ngeen fa taxaw da ngay jaar rek laal mu jàll mais nag buñ koy jàngal suñu xale yi fii ñu jàppee ko lu jafe ma ngay dégg ñaan mathématique dafa jafe de mathématique diw de mathématicien la maam réel xam-xam yooyu fekk xam-xam yooyu du dara bu la ko jàngaloon ci wolof fii nga xam ne dootoo yéem kenn kon dañoo war a dellusiwaat ci suñu bopp donte ñu ngi waxuma duñ jàng yeneen làkk parce que man yeneen làkk yi jàng naa ko te dama koy jàngale mais nag nit ki dafa war a ngir mu doon nit ku mat dafa war a reenu ci boppam soo ko nag ubbiku ci àdduna bi moom la ñuy wax pour être un homme libre et équilibré il faut s'enraciner sur ses valeurs traditionnelles mais aussi avoir une ouverture aux apports du monde moderne maanaam da ngay reenu ci sa mbiri bopp soo ko ubbiku ci àdduna bi waaye tëb ubbiku ci àdduna bi te yow taxawu ko foo jëm da ngay daanu te loolu mooy li ñuy dal ñun suñ fondement baaxagut te ndax ñi ngi teg birig rek di yëkkati nax waaw ñi ngi yëkkati rek te fondement bi baaxut moo tax yàgg ci suuf lañ jëm waaw kon noonu laa gëmee ne kon réew mi moom tàmbaleegun développement kon ngir ñu tàmbale ko dañuy tàmbale ci xam-xam wolof ñun ñëpp ñu yem parce que réew mi bu naan fi ñu toll diw moo dàq jàng ci réew mi comme ni ko état bi di classé loolu amut moo dàq jàng ci lan parce que nit ñi yemale woo leen di le système il est antidémocratique il est acculturant il est discriminatoire ñett yi système bi da koo def maam yemalewul xale yëpp xale yi nekk Touba yemuñoo ngi nekk Louga yemuñoo ngi nekk Dakar gis naa fa kër yoo xam ne parents yi dañuy aaye seen doom yi ñu wax wolof est-ce que xam ngeen lu waral lool parce que xam na ne français lañ war a jàng te français mooy jumtukaay bi kon xale bu déggee français bu demee day raw moo tax xale yi raw ci école yi mooy xale yi nga xam ne seen waajur dañoo yaras dañoo complexe ñooñ doo ngay raw koo fi gis mu raw ba ci kin fi mujjee wax naan moo raw ci Sénégal di ko wax boo man bi ma gëstoo histoire di ko xool da nga xam ne bi muy xale ay tubaab lañ ko doon booleel muy waxtaan ak ñoom xeetu yaras googu ngir mu jekku làkk bi jekk googu mu jekku làkk bi moo waral bi mu demee ci école bi du tolloo gone mi ngi mel ne nga boole woon fii ñun ay wolof jël ay fukki français ak fukki anglais dugal leen fii ci salle bi ak ñun ñii toog di leen jàngal xam-xam langue de base bi nga def ko wolof xam nga ne ñooy jiitu de ñun ñii ñooy jiitu parce que français bi déggul wolof anglais bi déggul wolof kon si ndax boo ko dee xayma ci nu muy féeye kon yow nite woo si ndax da nga koy xayma ci nu muy yéege ci garab jën da nga koy xayma ca na muy féeye kon mënoo boole ñoo xam ne ci biir classe bi kii kër ga ay waajuram dañoo yaras fexe nañ ba mu dégg làkk bi kii nag déggul dara nga booye leen ñuy jàng nga ne kii moo raw kii kooku rawut moo tax kon système bi doxul bala ñu doon xam ko raw mooy ñun ñëpp ñooy yem ci làkk bi jumtukaay bi ñu indi ci école bi ñun ñëpp a ci yem boobaa ko raw ñu ne yaa raw te loolu amagul ci réew mi moo tax réew mi mosumaa gëm ne ñi ni wax naan kii moo jiitu te élèves yi fukki élèves yi nga xam ne man gëstu naa leen ci fukki at yi weesu ñu ne ñoo dàq jàng ci Sénégal bi ma xoolee seen histoire ñu jàng bu ñu amee bac moom dañuy génn réew mi ndax gëmun réew mi jàpp na ne réew mi duñu fi amee xam-xam buñ jàngee ñëw tamit gisuma luñ defar man gisuma ko ñi ma ci jot a gëstu ñëpp gisuma luñ defar loo xam ne comme américains yi ni ñuy def benn xale jug defar dara jariñ réew ma man gisuma ñu def lu ne dañ naan nommé nañ ko DG directeur général muy fay ko 5 millions wala 6 di lekk boppam
waaye gisuma lu mu jëriñ réew mi ana kan lañ mas ne moo dàq jàng Sénégal mu wëlbati ko waa jëriñ réew mi amut kenn du ci lim kenn jëlal moo xam arabisant yi kum ci mën a doon arabisant yi fi ñu doon xale yi ci jël mention très bien wala nangam gëmuñ sax réew mi xalaatuñ fee toog dañuy jàll dañuy génn waaw kon loolu jafe-jafe la xam naa kon damay yamale foofu waxtaan wi danañ gën a amaat ay occasion surtout sax man ak étudiants yi ak élèves yi ci ay jotaay yoo xam ne danañ man di def ay séminaire xam ne ñi ci bëgg a jàng wolof danañ leen ko jàngal ñu man bind mi wax ji tamit ñu mën koo defaraat ba booy wax wolof doo ci rax ay baati tubaab ak baati angal da ngay wax wolof ju set wecc te doo ko yàq yooyu danañ ci gën a amaat ay jotaay insha allahu rabbi maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp macha allah. waaw jërëjëf sëñ Abdourahim waxtaan wi am na solo lool ci fàttali rek dama ko fàtte bi ma koy aajar ci tàmbali bi moom mbootaay googu ñuy wax muy wolof ak xamle moo nekk seen farba maanaam moo nekk seen porte-parole comme waxtaan wi ci tënk wax xamal nañu lan mooy aw làkk nan lañ ko xamlee ma làmmiñal yi nan lañ ko xamlee ma mbool yi nan lañ ko xamlee naka noonu tamit ñëw na ci ñun ak gan roofoo ñoo am ci diggante làkk ak yokkute naka lañ war a tuxale xam-xam yi nga xam ne tudd na ko fi sotti ko indi ko ci làkk wi ba buñ koy jàngal ndaw ñi mu yomb ci ñoom lu mel ne xam-xamu ndundat bi nga xam ne moom la ñuy wax SVT ak melxam bi nga xam ne moom la ñuy wax chimie ak physique nuñ koy waxee xew-xam physique naka noonu tamit xam-xamu xeltu muy philosophie naka noonu tamit xamtu muy science ak yooyu yëpp xam-xami mindaare yi yëpp rek ñu fexe ba xam-xam màndaxe muy mathématique ñu fexe ba sotti ko ci làkk yi ndax bu ñu koy jàngal gone yi diir bu néew a néew rek ñu daal di xam li ñu leen di jàngal lépp te xam-xam yooyu mooy xam-xam yi nga xam ne mooy tax ak yokkute di am mooy tax ab dëkk di développé kon ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax ci nim yaatale waxtaan wi ak xorom si ci ànd yaakaar naa kenn nelawut moom tey kon dañu daal di jox rek sëñ Abdou Lahad Ka moom it mu doon ko ñëpp xam ci waar wi mu yëngu ci wolof mu daat ciy def ay njañse yoo xam ne ñëpp danañ ci jëriñu sëñ Abdou Lahad bismillah. أعوذ بالله